لا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi miqdaarin azim. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi Ruuxul Adab TV ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak taysiir ju sax dàkk di ko sàkku ci yéen. yàlla muy borom jàmm te kum ko defal nga am ko yar nañu boole jàmm. su ko defee ñu ngi jël nañu bi ak ziyaar gi nag di ko teg ci loxo bal Oustaz Seydi Pape Makhtar Diouf yadahullah wa nasarahu mu joxal ñu ko mboolem koo xam ne rek yaa ngi ci kët gu màgg gu sell gi ci sang yi góor ki jigéen ñi ak fu ñuy waay mën di dégloo. nara dellu siyaata yéen na ci kitaabu sayrul qalbi bil mustafa al hibbi ila hadrati rabbi bu moolana cheikh al islam alaaji ibrahima Ñas. tey ñu ngi jëm suñ beneen xasida muy xarfu xaa matlaaw bi mi ngi tàmbalee ci xabaaniya xayru naasi birran wala qarwa alam yakku xayra al aalamina wala sharwa waqad jituhu wahnan wa shibli wa ma jutha siwaana lada actaabihi wifqa ma ahwa fa qatabtu mahbubi wa kittu li qurbihi iqaalu liqa xayri lwara niltu safwa niltuhu safwa fa qultu wa inni muxraqun fi widaadihi salaamun ala man yarkabu tirfa wa qaswa tawahamtu anni qad masastu muhammadan wa aanaqani jahran wa taaba li maswa. lay Seex al Islaam ne xabaaniya may na ma xayru naasi gën ci mbindéef biran mbaax wala xarwaa dit kéemtaan nag alam yëkku ma ndax nekkut xayral aalamiina di ko gën ci mbindaa fàkkoon yi wala sharwa taamut kem mu ne gën ci nit ñi nag mu yonti yàlla muhammad sallallahu taala alayhi wa sallama may na ma ak mbaax. waaye loolu di kéemtaan di alu tax kanaa di yonti yàlla muhammad alayhi salaatu wasalaam nekkoon ne moo gën ci mbindee fàkkoon yi te it sax amut morom te ko xam kat moo la jox di alam tuxti li ji li fawqa matlabi ma ndaxoon joxoon abdul qadir jilaali lu kawe woon njortoom ni kinu ibnu arabi atami ama kanaa joxoon nag saabay kiraam yi lu kawe woon seeni njortu ma ndax du yaa joxoon leen biyaay ak mursaliin ya seeni may akkoon kat boo ma mayee mbaax loolu kéemtaan nekkut ci ku baax joxe lu baax loolu du kéemtaan. moo tax mu ne abaaniya may na man a xayru naas yi gën ci nit ñi biran mbaax wala xarwaa déet kéemtaan nekk ci lii di alam yekku ma ndax nekkut xayral aalamiina di ki gën ci mbindaa fàkkoon yi wala sharwaate loolu kat taamul kat benn kem moom yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam. waqat jiituhu dikkal naa ko na wax nañ ci diggu guddi wa sibli te sama doom ji wa sibli ak sama doom wa maa ji saa te boofut si waana kudut ñun la daa taabihi ca buntam ba wifqa ma ahwaa dëppoo kem na ma ko bëggee. mu ne dikkal naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci diggu guddi fekk maa ngi ànd ak sama doom Elaaji Abdullah te siblukat arab daf koy tuddee doomu gaynde bi maanaa kon kat dikk naa ànd ak fekk maa ngi ànd ak sama doom ji nga xam ne borom maqaama la de ngërk la de gaynde la de borom xam-xam la kat jàmbaar la di te wallaay noonu la demee de mu ne dikkal naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci diggu guddi ànd ak sama doom ji mu ne te booba kat fekk ne kenn nekkut ci bunta bi yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam ko dut ñun dëppoog na ma ko bëggee man Cheikh Ibrahim. xam nga nag soppe nag moom bu sañoon daal moom soppeem buy diyaale ak moom ñoom rek ñoo fay nekk tey nag loolu la ko yàlla defal digg guddi mu dikk fekkut fa kenn moo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek mu ànd ak doomam lii rey na di may la de. waqat jiituhu dikkal naa ko wax nañ ci digg guddi wa sibli ak sama doom wamaa jasaata boofut si waanaa kudut ñun la daax taabihi sa buntam ba wifqa ma ahwaa kem na ma ko bëggee. fa xaatabtu ma daal di wax ak nag mahbubi sama soppe bi wa kittu jege naa xaw tuut daal
li xurbi yi ci jege gu ma ko ci jege ko iqaalu njort naa li xaa xayri waraa daje naa gën ci mbindéef yi nil tuhu am naa ko safwa ak sell ma ne ma wax ak nag bi ma nga xamee ne dikk naa nag ci buntam bi te kenn nekkut fa ak ñun ko du ñun rekk fa nekk ak moom ci laa wax ak sama soppe bi nag mu ne jege naa sax xaw tuut daal jege gi ma ko jege njort naa ne daal daje naa gën ci mbindéef yi te mooy sallallahu alayhi wa sallam am naa ak sell de fa qultuma daal di wax nag ne wa inni naka man muxraqun kun labal laa fi widaadihi ci mbëggeelam ci cofeelam salaamun na yow alaa man yarkabu yàlla nekk ca ka dana war tirfa wa qaswa salaa daal di waxee naf ne ba may wax foo fekk nañu nga ma labal ci bëgg yonte almata alayhi salaatu wasalaam li daadun lam yusabbi siwaayihi mbëggeel goo xam ne daal jaxasoo wut keneen ko du yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag ma labal te géej a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngay wax nag àll mi wax mu ne kanaa maa ngay nuyu ki nga xam ne daan na war tirfu te tirfu kat fas la ci ay fasam ak xaswaa nekk gëlëm ci ay gëlëm mu ne maa ngi nuyu yonent almata alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne moo daan war fasum tuddee woon tirfu ak gëlëm gi ñu tuddee woon xaswaa te waxamtu njortu naa sax ni andi naka man qad masastu muhammadan laal naa muhammad waana xani doqoo naag man ako laag na ma de jëran ci lu béral wataaba tey na lii ñeel ma maswaak sax waay mu ne damaa dem daal ba mu yàgg ma njortu ne man mii daal laal naa muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ako laag na ma ci lu feeñ mu ne dëgg nag sax waay ji tee na ñeel na ma di te waamtu njot naa ni naka man xat ma sastu muhammadan laal naa muhammad waana xan yi doqoog naa man bi maanaam akolaak na ma jëxërën ci lu feeñ giite ngaas wataabata tey na lii ñeel ma maswaa sax waay salaatun julli ala xayril xalaayiq yaa nekk ci gën ci mbindaa fàkkoon yi mustafal baraaya ko leen tànn ci mbindaa fàkkoon yi léegi gi nga xam ne xat xattama moo toj xat xattama moo màbbu moo damm alan zulma tooñaange wa balwaak ak nattu mu ne julli daal yàlla nekk ci ki nga xam ne moo gën ci mbindaa fàkkoon yi yàlla tànn ci mbindaa fàkkoon yépp nag def ko muy imaamul baraaya jiite mbindeefi nekk seen mihraab muy kan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alum def mu nekk naa mooy ki nga xam ne de moo damm moo màbbal nguur ak tooñaange ak nattu ndax jiite yonent almata alayhi salaatu wasalaam dëgg tooñ ak nattu mu rëy moo lëmbeewoon àdduna ku man sa morom duma kopp sa morom doole jàpp dem jaay kenn xamul lu dagan ci lu xaraam ci biir lu dagan mbir ma jaxasoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko dindi de moo ko fi dindi de jiitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax xamoon nañu ne sax ne laa moon ci mujtama al arabi mooy jigéen gu judd ñi daal di la gas suul xam nga loolu du jur jàmm di ak ndof la sax de jigéen gu judd nga gas suul te bëgg a takki jabar bëgg ami doom ma loolu fu mu jëm lii mooy jëmi ndof yooyu del ma daal salaatu wasalaam dëgg moo ko fa génnee moo tax sax buñ demee ba jamono dikk ñu naan dañuy feetu benn bés 8 mars jagleel ko jigéen ñi ñoom ñi xamut ñépp jóg di rëj lantoo naan dañ koy feetu ñoom jigéen ñi danoo ñàkk dégg seen diine waaye buñ déggoon seen diine xam ne bët bu set feet la ci ñoom lislaam a leen ko jox ndax bët bu set jigéen juddu dëgg te kenn du ko xilaata rey déet moo ko lu ko fi indi lool yéen jaalmata alayhi salaatu wasalaam kon bés bu set rek feet la ci jigéen ñi dëgg nag tooñaa ngi yooyu neewoon ci mujtamaal arab yi ak naptu yooya yéen jaalmata alayhi salaatu wasalaam moo ko màbbu moo tax mu ne salaamun julli xala xayri xalaayiq yàlla nekk ci ku gën ci mbindaa fàkkoon yi mustafal baraaya kooku leen tànn ci mbindee fi léegi mi nga xam ne xat xattama dëgg toj na màbbu na damm na de zulma ak tooñaange wabal waa ak nattu salaamun jàmm ali yàlla nekk ci moom min qadimin jugee ko ci bëkk nekk booba mun teye mun kun jaamu loola ci bëgg ko min aqsal bilaadil xarbi mu ngi jugee ko fu gën a sore ci réewi sowu bi lil Moustapha ñeel Moustapha nag ma waa ki nga xam ne mooy tapp waaye ñëpp nag
mu ne sëlmal nag yàlla nekk ci yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam jógee koo ci bëkk nekk ba nga xam ne kun jaamu loola ci bëgg ko ndax kat damaa gisul ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam man kat yonent bi rek laa gis moom rek laa bëgg di yonent mu ne jaam booba kat bëkk nekk boobu kat ma nga jógee koo ci fa gën a sori ci réewi soxu bi ca Kawlax foofu la jógee ko muntaha dunya ñeel kan Moustapha kuy Moustapha mu ne mooy tàpp waay ñëpp kat nag mooy wéeruwaay wi de moo tax mu ne salaamun salmalaal yéen a nekk ci moom min qadimin mu tayamin jógee koo ci bëkk nekk ba nga xam ne ku jaamaloo la ci bëgg ko min aqsal bilaadi xar bi jógee koo ci gën a sori ci réewi sowu ba di Moustapha ñeel Moustapha ma waa koy tàpp waaye mbokk yi xam naa su ko defee ñu taxaw def li lu ci rafet ci Yàlla la lépp loo xam ne njumte la ñu baal ñu te jubbante ñu xam ne mi ngi jógee koo ci jàmb fasaadi bu xeeb gàtt nu xam doon jéem a firi waxu sa ngam la ne Seex al Islaam Alaaji Ibrahima Ñas seen mbokk la seen xarit Ousmane Ndiaye salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu